Kéemaan maa ngi dégg sa tur ci dëkk bi lu rafet rek laa déggagun nga di ko def bu xale yi defoon na yow de dina baax si dëkk bi waaye fii xale yi dañoo jéemul dara ndax seen waye di. yaa gën a waye di nga baal ma ci wax ji gis naa ne da ngaa yaafus lool ci poste bi nga toogal fii président bi dëkk bi mënoon na am jumtukaay yu bari yoo xam ne sa liggéey moo koy wane. da ngaa réere mbir ndax waa dëkk bi faluñu ma chef de village président itam faluma dama ko dond ci sama baay. ndono loolu nag moo fiy jeex su ngeen di doonante da ngeen di doonante ci seen alal yi baatu dëkk bi kenn du ko doon seeni dëkk bi ñoo xool ku leen mën a fajal seeni soxla ñu teg ko fi te loolu la ñuy def su ma la ko waxee war nga koo gëm. li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz li ma metti sama dëkk vulgarité moo fi fës li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk. Allô? allo waaw. Aïssatou ça va? mbir waa ça va be. dangaa jàpp wala? waa dama laa soxla woon léegi. waa baax na maa ngi ñëw. xale yi de bëgg nañoo dem waaye dañoo ñàkk ku leen conseiller ak ku leen jàppale. ah yàkkam dinaa lool seenu teewaay. yow de ba nga wootee ba tey yaa ngi doog a ñëw. yow de boo yeexoon tuuti rek ma jël si la. gis nga de réew mi doy waar lool dem ak dikk lu fi jafe la te oto yi daanaka dawatun guddi ndax couvre-feu bi. ah loolu la kay couvre-feu bi maa ngi koy dégg ci sama rajo. waaye ñoom day seen programme golo la yéeg a ko wàcc rek. gis nga mbiri nguur de aka ñoo am doole. waaye yàllaa leen ëpp doole. lu wér la de waa yow sax ana kii kan Maymuna moo dàqa dox Ami Mbàkke Caam. ya kii du mun a gaañ mais nan laa def ba tegal ko li nekk sama xol gaañ mais xaaral xam naa nu may def. ya bii mi bul ko laal ñii xamoo leen sax buntu rek lay wut. non ça ne marche pas ban système laa war a mën a tegaat gaañ. boo ko ñu ko boppam. non kon day am buntu si ñun te góor ñi boo leen mayee buntu rek ñu yab la lii muy def nii yëpp buntu rek lay wut. wax nga dëgg de su ma yeggee naa ko wax sama yaay. déedéet nettali mooy indi ay. wax ji de bu mu gudd lool ndax daa am fu may bëgg a dem. yaakaar naa ne bëgg ngeen a dem waaye dangeen a gisul ku leen jàppale ak ku leen di conseiller. fu ñu bëgg a dem. xanaa nekk ci lu leen di apporter dara te bañ a nekk ci faux débat temps dafa yombul. te bis yi di dem ak a ñëw nit ku nekk war na cee gaña dara bu dul xam-xam di am dinaa leen jàppale nag ci sama kemtuluwaay kàttan. loolu de soo ko defee def lu rafet. waa baax na maa ngi dem. fàtte ngeen suñu réunion bi. wax nga dëgg de. xaalis bi dañ ko séddoo ku ne xam ne mi def. yow lu tax doo xalaat ci sa xel mi. dañ koy dajale bu tournoi yi tàmbalee ñu bokk si. amuñu entraîneur di yàq suñu xaalis si ay tournoi. fii mag ñi daan dem mosu ñoom entraîneur. loo ci gis mosu ñoo am ndam bépp groupe boo gis am na njiit muy mala yi di nit ñi ak ñanaaw ku ci nangu te jiite nangu ñu jiite la ku nu jiitewul du dem fenn. nañ leen teg ku ne 500 ñu mottali xaalis bi. fan la ñuy jëlee 500. ab téeméer amoo ko nga jaay si sa ginaar yi benn ginaar bénéfice bi nga teg li des nga jël ko. xanaa dama koy sàcc man oma ginaar di. benn ginaar rek amoo ko yaa ñàkk jom xanaa danga naa xale la moo tax ngay yàq. ku fi mës a ñëw sa aajo faju na waaye yow moom dinaa dem asamaan te ñëw. loolu de dinaa ko mën a muñ waaw baax na.
dig sëñ bi yéeme na kon am na nit ñuy naaw dig yàlla mën naa maye